monsieur le maire moom noonu ngeen gis de toute façon lii daal ngeen ko gisee jox monsieur le maire quelques réactions rek par rapport rek lu jot a xew. waaw. dëgg la. waaw. waaw. dëgg la. nañ dajee ma jox la ndox mi yëg mu foofu de. waaw. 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 soo xoolee par rapport ak bu njëkk télé bi nu mu meloon ak léegi da nga gis am na changement quoi parce que tolloon nii. dëgg la. si. waaw. yaakaar nga lii parce que man musuma ko gis yaatuwaay bi musuma ko gis parce que yaatuwaay man musuma ko gis marché Dior fii quoi. ok parce que yaatuwaay bi musuma ko gis ci marché Dior. waaw c'est parce que occupation bi la waaw. occupation anarchique. dëgg la. mais du xol bu neex lañ ko def. dëgg la dëgg la. waaye dafa nekk benn demande social. ñu yaakaar tamit ni moo ko dugal si oto boobu suñ ko defee. dëgg la. carte bi lay yàq. beneen tamit hygiène tamit posé na problème te suñu waxee hygiène rek ñu santé bokk na. waaw. te santé c'est pas uniquement le côté médical. dëgg la. am na loo xam ne santé bokk ñu si santé bokk. prévention. ok donc lii soo ko xoolee rek mënoo man nii xalaatuma woon ni je vais trouver ça. ok. mais quand même on les avait avertis il y a plus de 3 mois. loolu madame la maire wax lay wax. fii c'est pas un endroit boo xam war nañ fi toog. ok mais ñu respecté quoi loi bi magasin yi mën a jaar normal. ok day métti trop si fii moto sax mënu foon jaar. léegi nag il faut que loolu dañ. ok il faut que population bi dund correctement di nooy air bu correct. ok gis nga bruit sonore. ok mën na la feebar. si te mën nga am malade sa biir kër si boppam. waaw. lii gën kaa sonn donc defuñu ko pour yàqal leen. ok mais avertir leen. léegi est-ce que par exemple nañ leen tamit ay avertissement. ok si gannaaw waxtaan nañ ak ñoom. ok mais lu mu wax dëgg la dañu ne ñu fan laa ñu yóbbu. ok c'est ça question bi foo leen war a yóbbu waaw. man xaw ma espace bu fi nekk. ok ville de Dakar. ok dañ koy tabax su ngeen koy jox sax nañ leen ko jox peut-être pour quelques mois. mais est-ce que magasin si mais ñu ngi tabax. ok magasin si kaw. presque 180. ok nañ jéem a dem. ngeen am nga parfois benn nit mën na am. ok mënu koo jënd ou bien mënu koo dugal seen participation. waaw mais nañu booloo sous forme de coopérative. ok quelques personnes comme vous dañuy jëlee seen bopp. ok ok merci. dégg ngeen monsieur le maire Jamil Sané moo doon wax noonu sànq lu mu wax am na solo de toute façon yaram daw na daal affaire yi métti na méttiwul parce que soo xoolee yoon bi xam ne mel loon ni tamit